Mbadiar TV Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. tombaan bu lay wax tomb bi sëriñ bi day mel ni sëriñ bi tomb ngir dégg ak xam-xam bu bari boo xam ne nekkoon na ci Cheikh Massamba Mbacké radiyallahu anhu yàlla may ko nag baatin boo xam ni ak kiimaan boo xam ne ci Cheikh Massamba Mbacké rek nga koy fekk nag toog na Touba ba yàgg mu ne xam naa de buñ doon jaay dëkk bi wala ñuy seet ku am alal daañu ko seeti waaye bu dee lu ñuy dox ci baatin rek de kenn du romb Cheikh Massamba loolu yàlla dogal muy koo xam ne it ak taalibe da koo jàngale ba mat sëkk ku nekk xam na ne way jur la ci Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké waaye ànd ak lépp nag bi mu gisatul sëñ Touba it dafa jàpp ci Cheikh Modou Moustapha Mbacké mbooleem foo mas a gis Cheikh Modou Moustapha ca xilaafa gi rek da ngay gis Cheikh Massamba Mbacké ca pegg ba bi ñuy taxawal jumaa ji keroog bi ñuy rëdd di teg xeer bi keroog Cheikh Massamba Mbacké ci peggam keroog gi bi mu bëggee taxawal màggal bu njëkk gi woote ko ci 1936 keroog gi Cheikh Massamba Mbacké la woolu ne ko yaa may chéré ci 1942 it bi Cheikh Massamba demee Kaolack ci kër taalibeem boobu di Sëriñ Mëgëy yàlla def la mu def te mooy kullu nafsin sa'iqatul mawt kenn ku nekk na koy sóoraale adduna du luy sax des adduna daa jomb fal baqaw fiiha mustahil dafa jomb moom Cheikh Massamba bi mu faatoo Sëriñ Modou Moustapha tiim ko ñu tëral ko ni ñuy defee ñëpp di ko waajal Cheikh Modou Moustapha Mbacké jamono yooyu mooy xalif général des mourides waaye moo tiim Cheikh Massamba Mbacké jullee ko keroog li mu wax ak doy waar dafa tiim Cheikh Massamba moom Sëriñ Modou Moustapha ni maa ngi doog a ñàkk way jur Allahu akbar ku ñàkk Sëriñ Touba dema dem ba am ko tiimaat gannaaw bi nga tiim ko ne maa ngi doog a ñàkk way jur tiim ko yëmu ci mu ne Cheikh Massamba gore rek moo ko tax a dem kon mel na ne am na mission boo xam ne moo yóbbu Cheikh Massamba Mbacké radiyallahu anhu waaye li ñuy jàng foofu it dañu jàngaat Sëriñ Touba diggante su gàtt te wattandiku nag li nga xam ne xew-xewaan yi la ak yi ñuy sóob ci yoon bi te bokk ci ak li ñuy naxee te buñ ko toppee lor rek la ñuy jural Sëriñ Touba loola waay wax lu dul ko roy rasulullahi la juum na waxamul li xew te it bu ëllëgee bu faatoo dana ko layoo ak sëriñ bi sëñ Modou Sëriñ Touba nee na al mawtu aqrab wa adha wa amar wa yati baqatatan wa ma anhu mafar dee day ñëw ci lu sikk sàkkandiku amul ku koy fekk nag sëñ Cheikh Mbacké dafa ne woon wa sammir ila al qaswa wa da anka daliyan wa zakir fa inna al mawta ma anhu min mafar mbokk yi alquran sax jàngale na am ñuy naxi nit naan leen nooy gàddu seeni mbon mbon ëllëg du ngeen gis dara ci lu ngeen tiit waaye mbokk yi nañu góorgóorlu sëriñ bi kët moom ñi mu yoroon yitte képp gis nga Cheikh Darou Assane sëriñ ñu bàyyi taale bii wax na ne kët man sëriñ Darou Assane wa himmati zukru rabbi la sharika lahu jalla lahu araduna ka samawaati gis nga borom asamaan ak suuf kenn rek comme neex jamono nga moomale ko ku la neex comme neex it nga jël àjjana moomale ku la neex comme neex it nga jël safara dugal fa ku la neex comme neex nga tabal àjjana ku la neex waaye la fekk rek yaa ngi du am sagal waaye ku àgg ci kallaa isa balaxati raqiya waxiila man raqa wa sanna annahu lfiraqu waltafati shaqu bi shaqi ila rabbika yawma isnil masaq da nga xam ne allahu huwa alqahar yàlla su boobaa da nga xam ne man amila salihan fa li nafsihi su boobaa da nga xam ne buñ ne laa siraat ba dajjeeku la c'est faux wa in minkum ila waariduha wa kana ala rabbika hatman maqdiya wa nunajji lazina taxaw wa nazaru salimina fiha jusiyan Sëriñ Tuubaa ci Matlabul Fawzayni dafa ne boroomam wa fi shiraati yassiril murura àjjana nga fa mu nekk la ca boroom xam-xam yi wax lu wér la Sëriñ Tuubaa da cee bind ba am na ci bunt boo xam ne àjjana rek la ko def bunt boo xam ne Sëriñ Tuubaa siraat rek la ko def juróom-ñaari arkaan la wax ne moom lay doon benn bu nekk escale la benn par benn
sëriñ bi bokk na ci yëm ca lim waajur da nga taxaw ñu laaj ko bala ngaa jeexal siraat bokk na yëmu lim da nga taxaw ñu laaj noo def ak njàpp bokk na ci yëmu lim na nga taxaw noo def ak julli bala ngaa jàll siraat dugg àjjana da nga wax yàgg julli nu ngeen defoon moo tax sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiim asalawaatul xamsi ban yaa hakiim mbokk yi nañu góorgóorlu woon bu baax te jëm xeñtu sëriñ Tuubaa te xam ne sëriñ Tuubaa fépp fu ñu lay di toog dox ci moom tegtal lenn rek la ñuy wax liqaam ak julli rek la ñuy wax ak sëlmal amul leneen lu ñuy dara ci sëriñ Tuubaa bu dee keroog bi mu départ ya Mbàkke Baari dañ ne gannaaw julli suba bi mu ñëwee jeewal julli tisbaar bi mu ñëwee kokki julli bi mu ñëwee Louga julli ga takkusaan julli ga ndar julli ga bërki démb lañ ko màggal ñuy wax ñaari rakka mu indi ñenn jeexi jaaxa ñaari rakka yi yor la xam nga ne mbokk yi ku jàkkaarloog say noonu ca waxtu woowa dugg ci bureau boo xam ne mooy bureau gouverneur boo xam ne jamono jooju jamonoy colonialiste la nga am fitu taxaw julli sëg naa fi la xam nga ne farata taxul di wax mbokk yi Sëriñ Tuubaa julli la ñu sant yemu ci Ndakaaru julli lañ lay wax bu dee géej gi keroog xanaa sëriñ bi amoon na ay méthodes yoo xam ne borom xam-xam yi tegtali nañ nu nekk buñ la tàncee nooy def ba génn ci waaye sëriñ bi ànd ak lépp dafa xam ne moom kët bokkut ak ñii te ñii duñu moom nasaafatuhu kulli mina taxwi mina laxwi taharat wa sunnatuhu insha rabbi ubayyin mbokk yi kon xam naa ni ñuy def rek mooy dañuy tëj jox ñi nga xam ne ñoo ci war a topp mu mel ne dañu ñëw rek ànd ak sëñ Pape mi comme ni mu ko waxee rek bu ko waxee ci ngoon ñu ne ko amul benn jafe-jafe bu soobee yàlla daanu fa ànd dem ndax ay mbokk la te it namu na leen lool buñ sañoon nit gis leen waaye mbokk yi li ñu namm rek mooy Serigne Touba nañ ko xamaat bu baax te fonk ko gën koo jàppaat te xam ne la ca waykat ba waxoon rek Serigne Bamba du moroomu ndawut koo xam ne bi la nattu dalee nga jóg def loo xam ne ba léegi si li ñu xam mooy ku yenne ko am nattu moo ko daan def mooy cant yi damay wax toujours fu may jeexale ñaare di wax ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuulu day koo xam ne xiyaas ko ak misaal ko mënul nekk Serigne Touba la ne yéeg ma wala yu sànna kenn du ko dugal ci groupe waaye kenn du ne Serigne Touba ak déedéet Serigne Touba ak bay pa parcours bi lay wax rek tëj ku baax ki Serigne Moussa Ka nee na juróomi weer la def Mbàkke Baari ba mu amee juróomi weer fa baari yi di dugg xalwata di ñaan lil baari seytaane dem rooxale koom nasaraani ne leen jihaad lañ fexe fii Soudan yi lépp ci atum 1895 la Cheikh Ahmadou Bamba génn léegi Touba 1895 la ñëw Mbàkke Baari Jolof 1895 la ñëw Jeewal 1895 la julli tisbaar Jeewal 1895 la ñëw Kokki 1895 la ñëw Louga 1895 la ñëw Ndar 1895 la wax allamani rahmanu fi shafina bi annani alxadimu sil madina 1895 la bind asiru ma al abrari ayna asiru wa zanna al ida anni hunaka ashiru 1895 la bind bushuuri kitabullahi wa sunnata allati bi ahtami amma nahahu bushuru 1895 la ñëw Ndar 1895 la julli bureau gouverneur 1895 lañ ko atte 1895 la ñëw Ndakaaru 1895 la bind isa sakartu zalika al mabita wa salika al amira wa sabuta tarat ila jihati bil armahi nafsi walakin sabba an lil maahi 1895 la Cheikh Ahmadou Bamba juddi ci géej gi 1902 la ñibbisi 1902 maam Cheikh Anta Mbacké 1902 la gisee maam Thierno Ibra Fati 1902 la gisee Cheikh Fallou Mbacké 1902 la gisee Cheikh Darou Hassan Ndiaye 1902 la gisee rakk ji Cheikh Massamba Mbacké 1902 la ñëw Dakar 1902 la ñëw Ndar 1902 la jaar bël ci Makkaan mi 1902 la jaar Cissé 1902 la jaar Sanosi 1902 la dem Gaawaan 1902 la dem Daaru Mannaan 1902 Serigne Touba tabarakallahu in uridu ila al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. rawatina nag yéen ñi nga xam ne xam ngeen Mbaye Diar Madiar bu baax ci faj bi nga xam ne mu ngi koy fajub aada ak cosaan waaye it xam ngeen koy ci wàllu ñaan yi nga xam ne daf koy faral di ci dimbali doomu aadama yi moom Mbaye Diar Madiar nag mooy yëgle ni que képp koo xam ne amee nga jafe-jafe lu jëm ci wàllum ndoxum siti ku rëbët jàngoroy kajoor moom Mbaye Diar Madiar nag mu ngi leen di yëgal ni ku ci amee yooyu yëpp nag bul jaaxle ñëwal yàlla may na ko ci bu baax a baax moom nag xam ngeen ni ku ko soxla da nga koy fekk foofee ca Madiar wala nga woo ko 77 654 53 72 77 654 53 72 ñi nga xam ne aussi dañoo amee far wala jëkkër rob ak ñi nga xam ne aussi bëgg nañu xam seen avenir ëllëg ñoom ñëpp nag nañu dem seeti ki nga xam ne moom mooy Mbaye Diar Madiar ñu ràññee ko lool nag ci taxawaayam ak pas-pasam ngir jàppale doomu aadama yi Mbaye Diar Madiar mooma nag moo leen di yëgal ni ku ko ci soxla ku ne rek mën nga ko woo ci numéro yi wala nga fekk ko foofee ca Madiar wala bu ngeen nekkee ci diiwaanu Géewul ak li ko wër mën ngeen ko faa xaar altine bu jot mu ngi foofu moom Mbaye Diar Madiar